Without you, jarut tut my ewu suba. I got the key to your heart, jarut fuga by my duga. To stay true to you, 100% laku idunda. Jara nama runga from pipeline with fajikunda. My every heart beats a turla suma holly tuda. It feels good when you tell me, yo man, lek na buga. Cause I feel the same way too. And everyone's meant for someone, and my case is you. You, you, you. And there's no other. Lo hari berubah lo minci lo tema pogi ni bah lo deg lu mah semua dia semua dia dok okey semua dia buka lo dah faham dia hari yo lo hari berubah yo hari berubah enggak boleh nuah boy yo boy man nu magi gis ngam farms boy at baki boy aki bara wa yo do musa to boy ba ngane ma boy ñom farms ñom baki ñom badara boy wa legi ara man jike la si farms wan iya mu ngi ne gisuma boy boy ara man jike la si farms yo xam nga corona bi nu bu ndugi ñom farm vaccine ba ñu nit opon nit mom ñom ñu nga ni ka fofu non di pengu gaay rek ala mbaro sa demone laaj mo buñ ko doon pengu lo min ci ay pengu vaccine wala ni lo ana yo doon pengu kan mo doon pengu ah fuñ pengu president doon doy haa wa pengu ku febar ma ñu pengu man febaru ma corona bi lañ na wax bobu haa febar nga febaru lo da nga am ko pengu boy way boy ene ma jamm way yuta ni way mi may ene la jamm ala man nga pengu corona yo ya min li ya baake baye dena jikko ngeen buma ko waxe li ni gir gi legui do gina sa parce mom bum degey fewali corona bi pengu ba ñuna kel ga la du gina te yow nak mom damal pengu pengu mo de ga ñu suko jele boy suko jele nga melni kana ay da len nga suko la suñ do lay wala ñu da nga melni kana ñu suko jele nga melni kana rek nak na lu ndëram ni bobu bi ni dit fi boy man ene ma jabaré no wax ema ene ma jabaré ema soy dem jël pengu bi dal dama nga jël pengu man nga bay deglu ma wala ana nga bolo def ko pengu waye mu don jima waji diko don pegu so jeli def pegu corona bi ak yini badara ak yini la la badara ak france tak e ki baki wa baki ak sa baki mané baki mu ngi arone badara mom dajelon na mom mu mari ak mu ngi ni ke di signe rek ala mom bu ñam yo ko sonal mom luy jama luy dul jama mu ngi signe rek ko nga lu ma ja ah badara ba du service man as boy dafa am boy mu ko di wone ñu wax sa njol bi service man so kaw ma nak bu ko ko wone mala ko wax nak dama lay tay ya ma ti dal di da ma lay tay ti dal di wax ngone ma sa dal di mu do woy nak ni boy ma lay tay rek kaw ma wa kon mo wasi tuti wa patala mom boy ko la nak boy bu sang ga gis mo bala ah so gis nga nul ma ga wa ga ni ngay nane na gis boy ba force wi sa boy bu mo boy tra nga pas mo force ba ma hay nak dama nga jiru atay bi ñu nan ko nan ka rek anak ne hal nak wa ko ne mom da ba man dafa nak man so tobi bo ne ko ne la ne nga di wacce ci tobi da mo ni rek ngeen def ngeen di yahani ci sen tobi da nga soft tor wor ci boba boy la la wax ni boy kenn du am na wolif ni ah fel rek man himal la ne rek man boy man li nga nek suma re tam du tax mo la wax digal digal mo fo mo wax la bo ko la wax digal rek ngeen de bañ bañ ah yeen ko len di wax digal ngeen na jabe koku enem ah da ci ko fofu rek gal ci force boy mo nan boy ma ngay jé man ci kaw corona bi de wala gina ci aduna bi ha ba de gane ay pemu mo ñu wone ay pemu ha I don't fancy one it let the yabo dalia e wala pado let me put you daddy to your first time you bad in a real life e welcome to the star life baby you bad in a real life e welcome to the star life you bad in a real life welcome to the star life, baby. You bad in a real life. Welcome to the star life. You bad in a real life. Sa dama sona boy la raw ni boy. Ah. Te sa mon dan magi na sa ko mo boy. Ma le watas boy no. Ni du ka ni. Izu de no. Come. Come. Hello. Why do you hang on like this? Yeah. Hmm? Yeah, you okay, huh? I'm fine. Yeah, I'm fine. Ah, yow boy yow man gumone won sa yow di nga don yow di dox ñew man suma say ni sa
man lolou kuma woné alouette nañu sa kiss nga man lolou duma ko done gom sa you know yeah because bo yow man dama wala merlo man you know bo yow last time lo mo defone ni boy sa place sa yaram dawut am lo yiramandi sax ma ñew sa place nga bursit ma dima war robis dima tondu robis am lo ma yekalu dima jema war da xam nga rek yow non fo sa place la lula ne nga ma def alissa nga dawale yiramandi na sé suñu digante am bis num yagi sa xam ba pare wan bayna ñepp ngir yo sambir te yow ya taxone ma bay ñepp sha bay bay wan nga ma foso moy lu am di okay bu mala defon lolul mo na xare ma duma jaar sa kër tay sa kër du yoon fi du yoon de mo na fi rombate ma rombate fekk do ko xam obviously xam nga ne fi du yoon yo fuma nek ne man suma ñewé dama wara apologize nek ko dima repeatal li fa rombon di mala wax ne da nga fu nga xamone da nga bëgg nek Aisha wala da nga nek ma ayo gongo bubu du gongo gongo bubu la am lu la gis han nga yeen jigen ni du jigen ni yeb way dafa am jigen yo xamne ni jiko batman yi ngeen wara bay because ni ngay gis goor jigen bo xamne ni sami bi dañu taxaw ni ñu ñantou ni rek ngeen gis na dafa nek am wala dafa fon mab jeen na normal wala dafa ko gis façon bobu non ngeen wara bay waxuma li jigen ni yeb la de way comme si jigen ni ben ben la ñom ñoo am système bobu non degulu mo wara gis na man fuma nek I deserve some respect. I deserve love. Dama deserve mbogel. Dama deserve kuma phone, kuma raw. Yo, munuma halat suñ digënté ñun ñaar bo mo wax bu neex. Munuma halat nga o ma téléphone nga wax ma lu neex. Musuloma wax way yi ne, musuloma xok bu ma contact. Musuma tok suma kër, ma tok manene digë digë na bu li na ma defal ma lu neex ci ma xol. Way lolu ci ko façon mbogel nga amé. Lolu ci yow la. Ci man la. Waaw ci yow la. Man sacrifice da du def. Ban façon sacrifice nga def? Yo, ban façon sacrifice nga def? Topala yow kena bugalo yow kena lima am yeb jox lako lima am yeb won lako indi la be fuma ligue nubuma la dara bu la nexe ñew fanan suma kër ban façon sacrifice nga bugga mala day text mala day def lu nekk amu loloy def time bi sa waru lo wild dang ma wara tumpal dang wara at least wax ma li neex lo xamantene dama genn ak may content sa yu mu ñewé sa kër mer rek lay démé yow pour nga do gërem ñami daw ak man mu bay suma soone bay suma everything yeb ma ñu basé rek na ron suma mission nga kol ma fa nga nek mo la man ci place nga ma ngi li jatt ay fi ma bay lu ñu yeb ma ñu basé sa salon nga ma yeka yeka bo dima ciibu dima wax wax yu ñu may wax nga man ngay xass wa always ma di apologize yow musulo apologize yow bon façon goor nga musuma apologize yow lo ñu musuma man ado bi dama ñaka fayda di la topa di la wax yeneen man ma ñaka fayda man wala man suma la baye duma am keneen man ma ñaka fayda man man mi nga xamé bo ñaata jigen la baye ñoo bo pour concentrer ak yow pour bañ rek la mer ha do topa Aisha I will never take you funny, yeah, yeah. Coca-Cola body, I will never do you funny, yeah. Your body in a real life, eh. Welcome to the star life, baby. Your body in a real life, eh. Welcome to the star life. Your body in a real life, eh. Welcome to the star life, baby. Your body in a real life, eh. Welcome to the star life. Ni gisuma la sa contact yo Aisha man jigen la way xamna sen contact yo Aisha nga fofu nga mistake na mistake waw waw ma sila muta mo ne la sila xana man war ma waxa Aisha war na waxa war ma watana Aisha kula ne di nga buna watta sa jigo firu bi ni gisuma fu nga watane dañ opponenté de dama ko teyeli ma watana mo wala dama ko xok ma watana mo sen boutique lo mi su sun boutique sen game ni dikul mo wala nak mon legui example sa friend bi mun suma wéré suma bon frère sa xaribé noami bo gisanté sum tin da nga things lo xamanténé ya ngi suspel suma diganté mom yow noy fiil dédé noa mom kay mo yenn nek ngén already sa because kel sa ti ngén ci pet already because noa li ko leen sa dama né toga mom sa mu né mané dama do ci arbé mu togal ma bénn ci mu togal ma place sans muslo ma togal bénn ci muslo ma togal place sans bal yi fi ya xaber man lan nga defal lis ko lañ bëgg na ndox su musulman wan bu neel nak bo teel ni nga def ana ya nga fa ndaye goor rek ñu leen wara defal da ñen da war leena defal goor yi ñata nga maju ha man suma toge di waxa yow waxtan bi gude sax dama rus di nga rus kay parce que di nga rus because li nga def la because li nga def la yow li nga def la am na ne jaral loko ci yow fo nga rus li nga def la de man yegna lool yow way musuma la ko wax
yo ben bes nga gis ma malifuna aissa ni nga am ay ñaaw ndior sa di jema fiir ak yoonu gis nga sa firay bi ni bi nga wara bay sa firay bi soko bay na la yaaxal lu bari du tay la dina la yaaxal lu bari du tay la la da na fi lu xamne ni lu ko jaar wala di fi tay makal date bi tay pam date lay mak at time bi ni man ak yow la bu jeex na hay wala nga mako wala yow nga mako suñu digante dafa hay wala nga mako dama suuna dama bëgg ko goor bo xamantene dina ma fam pa lool la ko ko na ko to écoute ko lo ko dina ak noa gos ne ka ngeen already té mom yag na la xaw pok ba xaw wala ba bari ko kon dina ak noa gis go fimne ka ni leer la noa man bala wa de nga ramal nil pen ak lifin ak li a fofu nga tol hay suma rek wala nga tardé nga yalla jigen ñu ne ka di xé suma mbir di mu jant suma mbir ngay mel li jigen ni ñak yu non joggé brésil xawma brésil to xal ma rek yow ba la ko nek lo taw ko to all love li rek mo mo na wax lo la la mo na wax lo mo wax dafa na xari ana ma jëlal ay pen ay lifen wax suma rek boy xamale tokal so to doyna doyna ok taxawal dafa doy baxna continue ak noa ben ci ba place sa de ko ko yekar rek bu lu wori man yaga na yeglu na te yaga nañ mako waso gumako gis lo mo ngi ni fu ne do wax nga ko sa bok wala moy de nga ñew di mo wax ni jëlal pen ak lifen nga bit mayo suñu digante na ay fi ay suma rek boy holal man boy man ken duma jox stress man ken duma jox stress wala nga wax lu ma sa hay man ma la gëna paré su do yow muy keneen am lu xew sa suma rek yow you must be joking ma tal yu ma ngi xalaat sa la la wax ni sa naka lay meki benen 10 sa pour fay suma lu wax nga xamné waji muy ni solo nga bëgg dé han ado bi dafa bari problème bari wax bu sew man jigen lu bari wax bu sew rek la bañ lu nekk nga lijanté lu jar sa kaas nga kaas lu jar la lijanté nga lijanté ni rek li rek mo len dougal ci problème ni fiir fiir ba upa do baga ngulo ci système nga nga fiir kon yow suñu sey kon yow nu mo mel suma sista suma ko lesa nga na ma sa jax han suma mam do mom suma ko lesa nga ne jax nit yi dañ passé ci live yu nonu de ci 2021 lañ nekk fam nga ni nit yi ñu ci leneen ñu ci benen vibes ala yo ki do yon do fi ma mi mi joto ñande ko galio you on the bottom, I thought everyone is talented, yabba. Dalia, you on the bottom, let me put you daddy to your first bottom. Galia, you on the bottom, I thought everyone is talented, yabba. Dalia, you on the bottom, let me put you daddy to your first bottom. Beside, mom, beside, them news. See, I'm not going to get it. Andak sa brother tam yo no Mi mo na liyo you say you find my side Yo dama oye da fa make sense wala No just dama la xam rek lo ko tam yo ram ban na xaw wala xamew mala tam xaw wala say bala mala xame xam nga rek so ak ci sanity tam di no is long time you don't get home wax tan ak mom no suma la xame wu xana bay force no man tay mo dama ron andak sa brother yi dama ko to fofu mo I don't remember him is move don't me bin you don't remember sa brother yi Push. Ah, gis nga, long time. Huh? Yeah, really. Yagana. So long. Mangi fine. Yo, nak kacho. Ah. Yangi sad de, ah. Yo, no. No, sometimes the technical you're doing a good mood. No. Got it, no. I know. Yo, buma la xamé won. Tay bobu yo, kafa gré rek. Hah? Ya, buma la xamé won nonu. Tay bobu nekulo di right now yang adne vitamin ak coronavirus bi yang affaire usual you know why dang ma la ci nda xame na la bané xame na la am na dey good so xame something okay. Else okay. Let's talk about okay, that if you not okay but anything please mun na am sa contact please you know so if you get my call la you know waxtan ko ci you know ni dina xamanté dal comme is long time you know xame mo ko xame xame wala mo ha adu yi nakal yo dal yo dafa jara jom yeah I think so you know It's better, you know, I'm glad you're here. Okay, I don't know again.
jamma. Don't worry, I will call you, okay? Thank you so much. Call it, disturb my lab. Chifoni, yeah, yeah. Coca-Cola body. How never do you call me? You bad in a real life. Welcome to the star life. Let me take a touch. Take a touch. Body charge. So my baby girl. Defa be my bra.